yooyu sànni nañ ko ay lacrymogène moo ngi nii di laajte ñaareelam bi te gars yi ne mu ne ana sama ñaareel bi gars yi ne ko non benn nga déclaré woon waxoo woon ñaar nga am benn nga waxoon. waaw. force restaurant à la loi dem leen li séeréer bi waxoon man de yëngalu ma ñi ma àndal yëngaluñu. ay waay dugg si leen Sonko mooy Diomaye. ku bëgg a taal sa gaaju taal sa ndey. kontaan la rek. Khadija neex na waaye. non neex na waaye. Khadija dama dafa war a am téléphone. oui. Khadija dama bëgg a joxe xibaar yi tata dem ndax man damaa war a bëgg a gontu ji. ay mbaa xibaar jàmbaar ñoo jàppaat keneen. déedéet tey bisimilah ubbil yéen a kaay ci xër mu njëkk mi tey ñi nga xamante ni ñoo di waa APR tey jotoon nañoo génn léegi nag bi ñu génnee nag doon nañ nag commencé di gaynde la di yuuxu waaye nag bañ lancé bañ lacrymogène tubaarikàlla ñoom kenn ku nekk yaaro Ami Mbacké Diam ñu naan fa di daw yu méttee métti ñi nga xamante nag ñoo fi ubbi woon seen làmmiñ di golo di jaay rëy làmmiñ ak mën a wax actuellement ñu ngi ci loxoy yoon ñi nga xamante ne dañoo yoroon ay preuve bi leen yoon laajee nag génneeguñu benn preuve fi mu toll nii nag nee naa leen nag fi mu toll nii waa APR yëpp génn nañ fi mu toll nii équipé nañ route nationale bi instant bi oto demul oto dikkul lacrymogène yaa ngi dàq léegi di gën nañ oto yu ndox yu tàng yi mais yéen patriote yi foor ngeen de. mais Khadija. waa kii lan la télé ak rajo di xaar ci moom. waa mais dama kontaan rek. non sama foor nga. mais daa mel ni grenade laa dégg nii bomba rek xam teg sama buntu kër may leen ma teg ma buntu kër gi yow. oui instant bi Khadija instant bi nii foo sànni mbatt mu toj fa mu toll nii kenn liggéeyul tey sax kenn xëyul fenn ñëpp dañoo toog seen biir kër tey nag jamono ji actuellement kee mënta génn parce que mbedd yi équipé nañ ko fees na dell xeer yaa ngi police yi nag ñu ngi ci biir journée morte la kenn liggéeyul police yaa ngi sur le terrain ñi nga xamante ne ñooy waa APR ñoom ñëpp génn nañu mais man li ma jaaxal nag bu leen regard lacrymogène dañ leen lancé rek ñoom ñëpp bi tasaaroo kenn ku nekk mel ne Ami Mbacké Diam ku nekk naan sa morom dàqoo maa daw xaaral ma ñëw fu mu toll nii nag xeex bi métti na tàng na fu mu toll nii waa APR ñoom ñëpp génn nañ ñuy xeex bu méttee métti ki nga xamante ne moo di bàyyi waaw moom yooyu la joxe man dinaa joxe bu Tambacounda man. may leen Salma kër may leen ko ay fleur waaye Salma toj na fi Salma suñu Khadija waaw léegi yow côté parcelle na dégg naa lu fa xew. Khadija suñu correspondant bi nekk Tambacounda dañ ko jox micro bi ñu xool. waaw ak Tambacounda lu xew Tamba ana manifestation yi. waaw xibaaru diggu bëccëg nañ ko dooree ci diwaanu Tambacounda quartier bu ñu wax Médina Koro ñii di seetu Firawna yi tey suba dañu gënoon naan dañuy jéem a manifester pour parce que seen benn leader bu ñu jot a jàpp mais bu ñu leen sandee presque ay gaz lacrymogène ku nekk mi ngi xool yoon bi ngay jéem a aw depuis suba si ba léegi nag suñu correspondant ñi ngi ci yoon yi taxaw mais boobu ba tey nii presque amul blessé amul mort waaye ku nekk yaa ngi sottooku ndox bay bëgg a dee ku nekk yaa ngi laaj mbuusu ndox ba ci kanam rek incha allahu rabbi. waaw wuy ma Khadija baal ma joxe yi am côté plateau. très bien joxe. waaw salaamaaleykum gars yi ñu ngi bëggee ñu ngi ziar ñun suñu man maay correspondant bi nekkee côté plateau. tribunal nag tey am na gars yi nga xam ne ñëw nañ fa taxaw waaye dañoo xool suñu jaar ñoo raw ay buyin ñoo raw ay muus ñoo raw ay kaña ñu ngay gaaw ñu ngay daw sincèrement nee nañ nag ay jàmbaar lañu waaye bañ leen dóoree ñetti lacrymogène rek dañoo wane ginnaaw taxawuñu fa xaar fa ñuy añee fa ñuy reeree man gisuma leen dama jékki-jékki gestu seen leen ku ne fëgg na say daal jël na la nga yor waaw loolu moo fi wàcc ay xibaar. may leen ma ko ay kër may leen ma commande ay kër suñu correspondant yi la encouragé leen. non Sénégal neex na waaye non li neex na waaye Talla Diaw merci yaay may ma sama gars yi kër non sama correspondant yi yéen a xarañ nag barke yonent bi yow waaye patriote fu ne la ñuy génnee non kenn du yéen non je te jure
instant bii nii Khadija fi mu toll nii actuellement jamono ji route nationale bi dañ koo baare parce que mbooloo mi waa après dañoo takku mbooloo lañ boo xamante ni instant bi route nationale bi oto demul oto dikkul dañ koo mujjee baare parce que xeex bi fu mu toll nii metti na tàng na fu mu toll nii nag ki nga xamante ni moo di Baye Jaxate mi doon fëgg fi tam fu mu toll nii nag preuve yi mu doon wax yëpp dañ ko laaj waaye ba tey génneegul dara ci table ji instant bi jamono ji mu ngi ci loxoy yoon fu mu toll nga xamante ni ñoo di après mbokkam yi ñoom ñu ngi koy jéem a dem di ko jëli ji mais actuellement jamono ji xeex bi metti na trop génn nañ robinet ndox mu tàng bi mais man nag li ma jaaxal benn gaz lacrymogène la ñu dóor gars yi tasaaroo kenn ku nekk naan sa morom doo ma gën a gaaw dama fi bàyyi fi mu toll nii nag maa ngi nii rek taaxeer lépp lu ma xamaat ci xibaar yi rek incha allah bu ma yéegaatee maa ngi la koy wax maa ngi dem xoolaat yeneen xibaar yoo xamante ne Salma kontaan nañ ci kaw ñu ngi féetewoo côté Pikine tali bu mag tali bu bees côté boobu tamit dégg naa waa Pikine ñu nga fay ñu ngi daw parce que nee nañu oto yi dootul daw saret dootul daw Jakarta dootul daw waaye nag fi mu ne nii Dakar Basel yi ñu ngi leen di bëgg a rey parce que Pikine tali ay jàmbaar ay góor yàlla nee nañ ñoom ñoo fa ne waa Salma sama mbokk correspondant maa lay bàyyi nga jëlaat micro oui sama ndey ay waay gis naa actuellement nii nag maa ngi à sur le terrain fi mu toll nii nag xeex bi métti na tàng na fii sa kenn mënutu fee xool ndax benn gaz lacrymogène la ñu dóor man nag li ma jaaxal nag gars yi nag dañoo waxoon dañuy résistance la ñu woote mais bañ dóoree benn gaz lacrymogène daa mel ne gars yi instant bi dañoo réer génnaatuguñu ba tey kenn seenaatu leen fenn instant bi nag ñu ngi taaxeeru nag di xool fan la wàll bi ñu dëkk ay gëtam instant bi nag maa ngi nii mais nag dégg naa nag route nationale bi nag gars yi dañ koo mujjee baare parce que dégg naa nag mbooloo bi bari goo xamante ni takku nañ ba fees Dakar daa fees kenn mënatul dem kenn mënatul a dikk instant bi sax nit ñi liggéeyee ji wuñu parce que yoon dafa xam te mënta génn xeex bi métti na tàng na fi mu toll nii waa APR ñu ngi ci terrain bi xeex bi métti na tàng na trop ku ci mel ni Fatoumata Ndiaye fukataan bi jàmbaar la mais bi ñu dóoree benn gaz lacrymogène dip boobu ba tey gisaatuma ko xaw ma nag fan la jaar damaa teg na sa est-ce que jëlul GP parce que nag ñi gaawaay gi ñàkkul ni dañoo laal benn GP parce que gisaatuma leen génnaatuguñu actuellement nag ñu ngi nii nag toog ci buntu tribunal ma di taaxeer di xool sama gars yi nga xam dinañ génnaatam mbéet kon tribunal la ñu toj tribunal waaw mais amul blessé rek non actuellement nii amagul blessé amagul mort parce que koy rey day taxaw ndaxte koo xam te ni moo raw ñombar kooku doo ko mën a jàpp ba koy rey instant bi ñoom bu ñuy waaj a tiire rek ñoom fekk na leen àgg nañ fañ jëm moo tax fi mu toll nii blessé ak mort du ci gaaw a am xam na Salma ba tey Salma joxaan na ma kàddu gi ñuy jël suñu correspondant yi nekk Kaolack côté Nangaan bi wàcc Thiès mais nee nañ moom foofu bal tàkkul sagar xeeñul ñoom ñëpp ñu seen ndax tooguñu taxawuñu parce que nee nañu yaakaaruñu ne waa ji dina jëlee affaire yi nii ndax niñ jëlee affaire yi doy na waar parce que kat yaakaar nañ ne Ousmane Sonko buñ ñëwee ne kii dañuy baal waaye nag xam nañ ne kay nekk yeewu na wasalaam. waa actuellement nii oustaz bi nga xamante ni moo doon jaay dara ju rëy oustaz bi doon jaay dara ju rëy yu saf gom instant bi actuellement kenn gis ko dafa dawoon mais finalement mujj nañ koo jàpp ci suba gi ginnaaw bi ñu ko jàppee ci suba gi nag daal koy indi ci ay loxol yoon léegi nag fi mu toll nii ñu ngi wéyal enquête bi mais ba tey gars yi preuve yi nga xamante ne nañ moom la ñu yoroon génnee guñu ko ba tey ku ci mel ni maître El Hadj Diouf nga xamante ne dafa perte moom mooy seen avocat mais instant bi nag génnee guñu benn preuve ci table ji mais nag gars yaa ngi xeex bi métti na actuellement jamono ji kenn mënatul Elaj naka fi nga nekk lu fa xew Rufisque tàng na gaa ngi taal fii fépp a ngi booy amul mort non bëri na waaw non élément affaire yi dañ may laaj ba am kaso yi bëriwul yoo wala ak tàngoor bi nu mu mel ndax am lacrymogène day ñëw ba si biir réew mi nee na dama ci nekkoon victime yan baal ma dama ci nekkoon victime sama buntu place mun naa ne wala sama kilo yu bari gars yi lacrymogène moo ko yàq moo tax xam ni waaw actuellement ni Amadou Ba moo ngi waaj a génn mais cortège am bi dañ ko téye mais soxna si benn xalaat laa la jox Amadou Ba moo ngi côté Maris ànd ak Aliou Sow maa ngi Pikine nii waa nañ jox Serigne foofu mais ñoom fuñ nekk Serigne maa ngi Pikine nii mais Pikine suñu correspondant bi Serigne non sama correspondant yi ñoo foot réew mi nee na li yàlla bu mu jeex waay
waa actuellement ni am na ñu ne woon dañuy def live toppaat kàddu ba jaxate yi mais nee nañ dañuy déglu xool ba fu muy mujjee ba pare balaa ñuy def live bi. mais saa bi maa ngi Pikine nii. waa Serigne Pikine nu mel Pikine nu mel Pikine. Pikine moom saa bi foo sànni mbatt mu toog foo sànni non toj nañ Ousseyn bi sànq. station bi la mooy gën instant bi actuellement nag fii ma nekk fii ci Mbour doon nañ jéem a dajji Ousseyn bi mais mbooloo bu takk bu mën a dajji Ousseyn moom la ñu amul moo tax ne Ousseyn bi boobu ba tey ñu ko jéem a dajji mais mënagul dajji actuellement ñun fii nii gars yi dañoo def benn pause di mayante ndox ak gendarme yi ak policiers yi ñuy waxtaan seen leader yi ñu arrêté leader yi kuñ ci arrêté leader yi arrêté wuñ benn leader. leader yi arrêté buñ benn leader. non Sénégal neex na dégguma benn leader bu ñu arrêté. ay li yàlla bu mu jeex waay. non lii kay yàlla moom dama koy enregistré lii dama koy enregistré. moomee faa rek suñu nit ci ne. yàlla moom BRT bi damaa dégg ñoom mi ngi tàkk kuy la ñan ñooy jéem a lakk BRT bi noonu dégg naa gendarme yaa ngi fa de. te li ci gën a waaw gars yi doon waaw ci li ñu jukki ci li. maanaam ñoom li nga xam ne ni ñoom seen nguur la xam a jeg sax léegi ñun ñoo koy couvrir loolu moo ci neex affaire yi des fois doo comme da ngay toog nga imaginer ay Auchan ay fi ñu toll ñoom buñ ko nar a jege ñun ñoo leen di attaqué. loolu moo ci neex actuellement daal lu ñu constaté leader yi ñoo ngi jéem a def conférence de presse pour waxtaan seen biir xool seen point de stratégie yu ñuy def quoi. commando bi nee nañ ma marché asalem am na lu fay xew jamono yi parce que nee nañu jaaykat yi ñu ngi commencé laale ndax gars yi commencé nañu dajale ko man nag actuellement nii am na benn xibaar bu ma jot léegi fii ma toog parce que dégg naa ne Fatoumata Ndiaye dafa am ku wax ba jot a xaw a saaga Omar daal di këf micro bi ne ko waroo saaga ndax boo saaga day gën a métti dóor yi ba saaga yi ndax lacrymogène dafa xaw a saf kon policier dañuy gën a mer fu mu toll nii nag gars yi ñu ngi ci nag affaire bi nag métti na trop sama yaram nag daw na xaw naa leen a yërëm tuuti ndax sama yaram waaw Salma actuellement dama jot benn xibaar bu urgent ma bëgg ngeen déglu ko dama jot benn xibaar bu urgent ndaxte gars yi nee nañ ndax engrais bu ñu wàññi est-ce que du mooy moom lañ def lacrymogène bi affaire dafa gën a weex ma ne leen non engrais bi si mbay mi la jëm dañ ko jaawale ma ne patriote yi dañ ko dékku leen ko du engrais lacrymogène la. Non, patriote, vous êtes très fort. Maman. ñii barki non ñi dañu terrorisé woon barki sëñ Touba ñii ni ñu sonale woon. non gis nga li ngeen fi nettali exactement li lañ doon dund. voilà nii la demee woon nii lañ doon dund lii ngeen fi expliqué lañ doon dund non sérieusement on ñu sonnoon lañ nekk de. dernier jour bi ñoo jàppee ko barki dama toog fi sama xol bi jeex mënu ma ci dara xoolal booy damay taxaw fii ñuy dóorante police yi. waaw maman oto Amadou Ba bi moo ngi jaar si aussi tunnel Soumbédioune bi mais dañ ko fa téye comme ni ñu defoon Sonko rek. oto Amadou Ba bi ñu xool lu fa xew. waaw maa ngi koy topp mais Amadou Ba moo ngi toog si biir oto bi ak mbuus ordonnance waaw yaa mën a topp ordonnance bi lan la luñ ci bind garabu lan la loolu feebar la amee. toppal nga ko. nee na sinusite la parce que. allo. waaw. waa li ma allo tata. waaw correspondant. situation bi xanaa amu fi. man maa ngi fii nii. loolu moo ko. foo nekkee. allo. waaw allo oui. man maa ngi diwaanu Ndar. lu xew Ndar maa ngi diwaanu Ndar. waaw. Ndar waaw. instant yii nii baare nañu pont bi. waaw boo yëg ci kaw pont bi noonu doo mën a yéeg parce que instant yi benn lacrymogène lañ fi dóor gars yi ñu côté bu ne ñu jëm fa. Mansour Faye li bëgg a wàcc pont bi mais mënul wàcc nii. lii kenn mosu kaa gis. mosul am benn Mansour Faye mi ngi bëgg a wàcc pont bi.
gaay Mansour Faye mi ngi bëgg a wàcc pont bi mi mënul wàcc meeru APR yi nga mais sister mënul wàcc lacrymogène yi foon mënul wàcc nii pont bi dañ koo baare am na benn information bu ma dégg léegi nee nañ fii sax Issa Sall génn na actuellement ni ci wetu Grand Mbour bi mais nee nañ dafa mujjee wàññeeku parce que nee nañ gaz lacrymogène yi dafa sax nee na mu ngi escalier du poobar vraiment dellu ba fagaru ba pare comme toll nii Mbour tàng na metti na. waaw maman dama jot beneen xibaar bu urgent Aliou Sall nga xam ne si opposition bi la bokk dafa génnoon ànd ak délégation am ñu yaakaar ne day manifester mu ne suñu 400 000 la ñuy delloo. mais sama correspondant tata waaw Aminata Gueye génn na waaye dafa mel ne dafa duggaat ci oto bi député Aminata Gueye bu Ndar daa mel ne dafa génn waaye dafa mel ne dafa duggaat ci oto bi duggaat na ci oto bi Khadija correspondant grenade bi lañ sànni daw na ma ngay daw am na benn nouvelle bu ma jot léegi nee nañ waaw maa ngi seen Pape Djibril Fall borom 1% yi nee na mooy dernière chance waaw ma ne ko dernière chance si lacrymogène lu si des bëriwul jël ko mooy sa dernière chance. Mansour tourné na oto bi mënul yëg ko Mansour tourné na ma ngay daw ma nga jëm ko de la ngi de barbari ma ngay daw xale yi jëm nañ ko tabee Mansour a ngay daw oui ma xale correspondant Khadija xale ñu naan lii du gaz lacrymogène kii la nu mu nga amandoo di yuuxu naan lii du gaz lacrymogène engrais la ñu ngi naan lii engrais la du gaz lacrymogène ñu ngi def seen cri de cœur xale yaa ngi def cri de cœur bi ñu ngi def cri de guerre bi ñu ngi naan lii du gaz lacrymogène engrais la. waaw yaay booy dañoo jotaat beneen information de taille am na benn délégation bu mag bu doon dirigé wu vers Walfadjri ñu bëgg a manifester wu ñu ne leen noonu Walfadjri tere 54% la du waa 35%. Non, sérieusement, c'est du jamais vu ça. Gars, mais Salma am na benn buy wàcc nee nañ dañ jàpp benn bus terroriste côté Yaraax état bi teg na ko loxo. mais ba ñoom ñu ngi jëfandikoo kii bi. yow foo jógee correspondant Pikine bi fa lu xew Pikine yow kon ñoom ba jaxate lu fa xew. waaw ñoo ngi nii buntu kër maître El Hadj Diouf waaw maître El Hadj Diouf lan nga gis lan mooy sa xalaat si manifestation poste restaurant à la loi laa wax fii foofu ci manifester dinañ yaay booy daa mel ni Mansour moom amul fu mu jëm de waa lang de bat bari patriote yo jóg nañ de Mansour de ma ngay daw Mansour a ngay daw lang de bat bari ña ngi koy topp xale yaa ngi koy topp Mansour ngay daw wuy meer bi daanu na ay yëkkati leen ko Mansour ngay daw nan ko jàpp kay te ko moo dem Mansour ngay daw maytul grenade ba yéen ngeen vinaigre rek yóbbaale sa vinaigre ak sa masque waaw yaa ngi dañoo jotaat information de taille la ñu jot nii ñoo ngi nii buntu kër Moustapha Niass mu ne ma xam duñ def assise nationale ma ne ko teel na moom dañoo fay suñu xaalis sàcc mais waxu assise no patriote yéen baaxu leen de barki sëñ Ba mu xam jël garab naa lii
Seydina Mohamed. oui ma sama correspondant yi baaxuñu. soxna Khadija bi ne si li soxna Khadija bi ne si ligne bi gars yi ñu ngi ne nag est-ce que militaire du ñu génn pour jéem a jël relais bi. waaw mu ngi débordé kay mu ngi débordé de gars yi ñu ngi wax naan ndax militaire du ñu génn jël affaire bi ndax lii ànd na. waaw waa GIGN ñoom fu ñu féete. ah ñoom daal nee nañ fi mu ne militaire lañu bëgg ñu génn. en fait fii si poste Thiaroye sax maa ngi dégg ñu naan autoroute APS bi autoroute APS bi waa APR baara nañ ko autoroute APS bi fii si poste Thiaroye maa ngi dégg waa APR baara nañ ko benn camion lañ baara ci tali benn oto jàll instant bii nii. maanaam boo gisee affaire bi jëlul ampleur dëkk bi tàkkul 100% comme ni mu daan tàkkee auparavant. dafa fekk population bi yëngu ni 35% lañ ñoom ñëpp mun nañ leen maîtriser dugal leen parc an. dugal leen parc an ci golo yi. ci kenn ay waa affaire leen dugal ci ñii nga xam ne. Amadou Ba génnoon na sax pour def benn interview ak gars yi mais journaliste yi la bëggoon waxal mais gars yi pousse nañ ko mu dugaat yére mi yëpp dafa jot a xotteeku sax parce que yére yu mu soloon dañ ko jot a xotti affaire yooyu sànni nañ ko ay lacrymogène moo ngi nii di laajte ñaareelam bi te gars yi ne mu ne ana sama ñaareel bi gars yi ne ko non benn nga déclaré woon waxoo woon ñaar nga am benn nga waxoon. non gaan yaa koy rey barki Serigne Baba. waa tata foo réer tata foo réer. ay ci ñu noonu maa ngi doog a ñëw damaa duggoon ci suufu altine yi doon jéem a lambatuwaat foofu ay information mais nag information bi ñu am nag information bu mag a mag la parce que nee nañ futur président di Macky Sall nee ñu wàcc léegi benn bataaxal nee na gars yi dem leen toogi lacrymogène daa sax doo leen ko mën a dékku fi mu toll nii nag bi nga xamante ne nag moo di Baye Diakhaté moom nee na rëy làmmiñ doo ko ci dugal waaye bu dem doon tey du ci mës a dugg nag xam nañ lii du ay photo ay caaxaan actuellement nag ñu ngi nii preuve bu waxoon nag ñu ngi koy dégg mais ba tey gisaguñu mu génne benn preuve ñu ngi taaxeelu xibaar yi ba xam fan la ñuy mujjee ak moom. waaw yaay boor be la am na boor bu ngeen fàtte information détail encore information moo ngi jóge ba Qatar Karim Wade nee na day tiwde si kanam. boobu nag moo ci des rek ñaan ma man maa ngi souffrir sama correspondant yi dañoo bari de fii ne correspondant yee bari ñii ñi ay correspondant sama correspondant bi wuy sama day non Sénégal kon yéen Sénégal yi ñu boy de ñu ne yëguñu lu xew waaye Sénégal dëkk ñëpp a ngi boy dëkk ñëpp a ngi boy après ñu salaamaaleykum may leen gaa ñu ngi xeex ak sax. salaamaaleykum may leen ma barkeelu waaw may leen ma barkeelu si Serigne Bada mi jël photo Ousmane Sonko di ko tafale ko photo boobu noonu may leen ma barkeelu waaw yow boo féete man maa ngi fii si wotu kër Serigne Bada bëgg moo gën ma tekkal ak baat bekk yaram bi Serigne Bada moom su fekkee ne moom dafa xiif xaalis Amadou Ba jox ko xaalis moom xamul si politique xamul li xew si réew mi moom ay kaa lay topp kuy topp ay kaa lu muy waxee si politique. yow buñ la joxee xaalis rek nga commencé taal sa laaj rek di ñeppi. dégg nga ko. Sëñ Bada mooy kan. dof boobu Sëñ Bada fii la doon taxaw di mbubboo ab sëriñ la yor benn lekkatam naan maay Sëñ Bada kiimaan jàpp jigéen ñi di laal di dóor. di lekk seen i alal. moo toogal boppam sa live li ma doon def yëpp ay fen la xawma dara gisuma guddi gisuma bëccëg. Sëñ Bada ay. waaw yaay am na ay xale yu woy fii am na ay petit benn groupe buy woy fii Amadou Ba. waa ñu yëguñu manifestation bi. non dafa wàññeeku fii xeex bi dafay wàññeeku moo tax booy di yëngatuwaat jëlaat son bi Amadou Ba. wuy leen ma Amadou Ba. information de taille am naa benn information de taille côté BDN bi waa APR ñu ngi laaj renfort nee nañu waa APR nañu xaaj wàcc si côté BDN bi parce que BDN bi yaraax na trop waaw. waa na GIGN ñoom police fu mu ne. non waa ay sa direct ci palais de la République renfort parce que
35% lañ. bari wuñ de. dañ def attention bari wuñ. waaw waa APR fi daje woon di wax li leen naqari ndax ñoom ndeysaan ngay wax loo nit mu wax ba dugg nga daal di képp sa kilo toog sa kër daal di añ teg sa ataaya di mbéeraay ñoom waxuñu leen woon de wéet nañ ci daal te matuñu ñetti nit léegi dañuy laaj ñi leen voté loon anañu waxuma la dara nag journaliste yi ñëwuñu parce que la chromosome yi la chromosome duñ ko noyyil kenn. waaw yaay information de taille bu jógee palais de la république. waaw Macky Sall mooy def benn annonce donc moom la ñuy déglu ne aca président vous avez la parole. Donc vu la situation du pays nous ne pouvons pas tenir les élections sont reportées. Allô. Vous n'êtes pas sérieux, patriote. Non, sama correspondant, vous n'êtes pas sérieux. sama gars nuyu naa leen gars. waa Zé yow correspondant fan nga. foo féete Zé fi nga féete nu mu mel. man maay Paris gars yi commencé na waa. yéen ci diaspora bi. mais waa diaspora bi waaw. am na diaspora yi ma jëm sax nee nañ ñoom mënuñoo yónnee la waa Pastef doon mën ci yëf yi di joxe lu ko ñoom ko mën dañuy defal gars yi ñu liggéeyul quoi ñoo APR ñu liggéeyul ñoo xamante amuñu liggéey quoi ñoo nekk di man tas. yéen vous n'êtes pas sérieux du tout. waaye daal ba nee na de nee na am na lu ko naqari de ndax cotisation yi ndeysaan ñoom démb ak léegi 1500 la ñu am. waaw information buñ jotaat ba léegi information buñ jotaat gars yi nee na puisque waa 35% auparavant ñi la dañ daan doon wax ku dee sa yaay juraat te ñoom la majorité des 35% dañoo ménopause donc loolu da leen di metti day dañuy naqarlu daal nee nañ alkaati yi dooruñu leen gërënaat waaw dem nga dej buñ demee palais de justice ay lañ leen booleel ndax bariwuñu lii li leen naqari daa am na la ñoom duñu doomu réew bi wala duñu ay sénégalais lii teguñu ko fenn. waaw wuy ma maala am na information de taille bu ma fi jotaat gars yi nee nañu ndekete ñoom caf ko bi ci engrais bi lañ ko def dañ ko génn ci la ko def ci engrais bi leen ko xëpp te ñoom loolu duñ ko def. waaw jot naa benn information marché nañ génne la ko marché te bàyyi engrais bi ñu leen di xëpp loolu duñ ko nangu. police yi nekk fi meer na waa APR quoi mais yéen xaw ma ñetti nit la ngeen bëgg a sonal fi nit yi wala bu dee waa kii la quoi waa Pastef la ñoom dañoo bari mais yéen dañoo tuuti ñu seen di sonal amuñu temps quoi yéen sant. waaw loolu mooy seen jàpp sax bee dem bi fii renfort la ñuy laaj sax ñoom. ay renfort la ñuy laaj ñoom tuuti la. ñu ngi laaj renfort. ñoom duñ dem ñibbi renfort bi ñuy wax te ñeneen yoon ni ñëwuñu duñu ñibbi ñu ngi xaru. ñoom daal wax nañ ñu leen naqari li leen naqari mooy parce que du ngeen leen dem jàppale nag may leen au secours. kon ñu yàgg luye patriote non patriote yi ndigal la ñuy doxee ñoom ndigal la ñuy doxee Seydina Ousmane joxewul ndigal. ñun ndigal la ñuy xaar ndigal moo ñu fi bàyyi. fii ci palais de justice daal dañuy naqari mooy ci dem teg loxo. live baa ngi toj daaw fii nii dañuy def live 2022 la ñuy waxtaanee nii. lii de lañ naan kon tàngoor na ci temps. dañ ko delloo ginnaaw ñu ngi ci 2022. mais sister am naa fi benn information la taay Salma ndekete ñoom mujj nañu dem di luy waaye néer bi bu ñu dem néer bi booba day bañ néer bi bu ñu lijjanti rek néer bi booba day bañ fi mu ne nii dañoo dool ndax 35% néer bi bu ñu lijjanti néer bi booba day bañ ñoom daal nee nañ li leen di naqari mooy ñu ci bari fay nañ seen téléphone te loolu du yoon waaw def nañu fi jaam waa Pastef dañoo jàppante di wóote téléphone di jàppalante mais ñoom ñëpp fay nañ seen téléphone daal di leen di bàyyi ñoom kese loolu du dëgg du yoon. maa ngi ci connexion bi rek. jaar ñame ay bi buñ ko daggee ndeysaan dinañ yéex a am ku leen naqari li leen naqari daal mooy ñu ci bari fay nañ seen i téléphone te Macky Sall da daan fay internet bi ñu bàyyi ñu fi ñuy déggee ñoom ñuy am lu leen naqari waa ñoom loolu daal dañuy bokk ci li ñuy kaas mais booy xool buntu tribunal bi fii
ñoom daal liñ leen tegul fenn boole leen ak ay ASP moo leen naqari. lu yow ñàkk fayda rek. ASP yi daal lañ leen boole loolu mooy. niveau yi bokkul. te waa Pastef dañ daan génn armée génn GIGN génn waaye ñun ñu génn ñu ngi booleeg ay ASP du journaliste du presse waa Pastef ñooñu yërëm dañu reporter. mais sama yaay Sonko jëlaat naa fi beneen information rek ñu ngi état bi nee na fay connexion bi parce que ñoom woote nañu ba sonn seen mbokk yi ñëwuñu. soxlawuñu dara kenn ñëwul connexion ku ne toog si kër. li leen naqari mooy ñu leen doon wax loo anay bu avocat journaliste yi nee na ñii dañuy tabaski bi ñoom dañuy waajal tabaski taluñu ay hôpital ak yi. waaw suñu correspondant bu nekk France jéem nañ jokkoo ak moom pour laaj ko lal mbaa xam jokkoo ak nag monsieur le président de la république pour laaj ko mbaa xam moo ngi gëstu situation dëkk bi. donc Macky Sall bañ ko jotee si téléphone ne ko dëkk bi mu ngi tàkk fële mu ne Amadou Ba mu ngi fa moom 4P lay liggéeyal 4P. Khadija dañoo benn information léegi Cheikh Issa Sall moo génn doon waxtaan ak ñi nga xamante ne moo di waa APR nee leen comme que bari woo leen bu la lacrymogène naree mais daw leen dugg ci biir stade bi fu mu toll nii nag gars yi dugg stade lañ taxaw bu gisul lu ñu xam dañuy daw dugg tëju man leen loolu moo gën a wóor comme que bari woo leen da ngeen di dend ak li nga xamante ne moo di stade bi bu ñu sànnee biir ngeen daw dugg ci biir tëju. waaw jotaat nañ beneen xibaar fii ñoom daal nee nañ ndax mënul woon nekk seen xarit bi di leen rendre service di jàpp waa Pastef ñu defee ne ndeysaan booy bi bu ñëwee jox na ministre de la justice waaye moom moo leen fi nekkaloon tey mu ñëw war leen war bu metti gi li ñu boole moo bari ci naqar am na ñu leen naqar torop te xam ne tey ndeysaan mën naa nekk sa loolu suba Khadija am na benn. gars yi nee nañ Fatou Ndiaye ci temps bi am na benn Fatou Ndiaye ci temps bi démb waxul woon lii de wéet na ci terrain bi de gars yi wéet na ci terrain bi trop. waa Aïcha am na benn commando waa am na benn information de taille bu ma jot léegi. waaw maa ngi nii ci wetu alkaati yi nekk dañ leen a yor ñu lacrymogène ay pétard lañ yor. Khadija kon ma damay gontu ji nii kon ci ka damay gontu ji nii maa leen bàyyi ba si kanam dégg nga. waaw d'accord lu fa tuuroo rek nga ñëw indi ñu xibaar dégg nga. waaw Khadija am na. damay essayer rek parce que gaw ma ne sax su ma génnee dinaa am fu ma jaar pour dem mais damay jéem a essayer ba xam dinaa mën a gontoon dégg. asalaamaaleykum man am ngeen benn Khadija maa ngi information de taille. bul fàtte vinaigre jëlal vinaigre ak masque ndax dañ lay soxla ci kanam waa ate ñëwal yow correspondant bi nu mu tudd sax. waaw maanaam na ñëw bu maanaam ñëwee après. ate maanaam la ñëwal. waaw maa ngi information de taille léegi sama correspondant bu féetee côté kër Amadou Ba moom mooy wax ni barricade nañ kër Amadou Ba dafa mel ni affaire yi dafa dégénéré foofu noonu sax Amadou Ba jàllale nañ ko service d'urgence moo ngi service d'urgence mais laaj nañ ko mba xam day def grève de la faim mu ne deful grève de la faim moom amul benn bor koor. Khadija am nga fi benn correspondante bu wàcc léegi. sa correspondante bi man maa ngi correspondante bu nekk Paris gis nga bi ma wàccee 16h30 ba léegi aw ma fu ma jaar fépp lañ fat bi ma wàccee ba léegi da aw ma fu ma jaar xaw ma fu ñu jógee nag musuma gis nit fi toll nii fii ci Paris. yoon bu ma jàdd rek non fii defe naa ne fii moom xumb na moom fii 16h30 ba léegi maa ngi sonn li ma ci jaaxal nag li ma ci jaaxal mooy daal ñu ngi manifester waaye am na daal lu ma jaa gisuma benn policier waaye nee nañ daal ña ngay taalante ay grenade xaw ma nag fu grenade yi jógee. xëy na ñoom ñoo ko sànnante seen biir ñoom naqarlu nañ ko nee nañ ñu ko ñu leen di booleeg ay ASP. te daal xam naa ni daal fu ma tourné rek daal moom ñu ngi fees dellu waaye gis naa ay lacrymogène te gisuma policier loolu daal ma jaaxal xam naa nag ñoom ñooy xeexoo seen biir ndax ñii nee nañu duñu marche ñii nee nañ dañuy marche foofu la xeex ña ngay xeexante seen biir nag. Khadija maa ngi nii ci wetu policier bi léegi dama ko bëgg a tàllal sama micro laaj ko affaire yi demee
joxal ñu ko monsieur l'agent maa ngi lay ziar mais manifestation bi xum na ta daga nu mu demee nii la ko doon saf wala mais bien sam waa ji lii du la ko doon mais ñu dañoo teel a ragal daw mais lii pétale la pétale fee na ne rek la ñuy jox ñun kenn joxuñu la ko doon parce que ñu ngi wax naan engrais bi la mais do engrais sax do engrais ba pare teg si sam waa ji lii pétale fee da noonu waa sam waa soxna Khadija yéen a ko déggandoo agent bi nee na lii du pétale lii du la ko doon pétale la pétale rek lañ leen jox la ko doon xam naa fii suba wala ginnaaw suba rek bu affaire yi continuer salaam. waaw Khadija dañoo jotaat information waa Benno Bokk Yaakaar dañoo bëggoon manifester le 24 mais préfet da kaa interdire nañ ko ñu ne place de l'Obélisque kenn du fa manifester dañ ko interdire donc ñoom am na ñuy wax force restera à la loi. nañu génn non fii non man yéen ak may rey vous êtes très fort live 2022 moo nekk nii gars yi live APR 2022 non ñu sonnoon nañ tamit vraiment ñu sonnoon nañ dëkk ñu li yëpp dund nañ ko déggoo ni ma la Farida booy wër jàmbaar dëgg dugal ci biir patriote barke Serigne non sérieusement je te jure yëpp dund nañ ko lépp waaw Khadija jotaat nañ benn information de taille Khadija waa ñëwal ñu Khadija waaw Khadija jot nañ benn information de taille bu jóge ci Amadou Ba parce que man dama am ay renseignements généraux yu nekk côté Amadou Ba nee nañ dañuy organiser concert de casserole. alors sama gars waa jot naa benn information gars Khadija boobu nag moo ci des concert de casserole waaw Zé yow fi nga nekk mu demee noonu Zé jot naa benn information Ziguinchor waa APR gars ñemew ñu génnee quoi mu ne gars dañoo bëri ko waa ñemew ñu génnee quoi mu ne waa kii waa Pastef dañoo bëri fo sinon ndeysaan gisaat nañ ci ndeysaan kii Idrissa Seck la waa gars yi daal dañuy wàllu ndeysaan ndax borom loxo yu guddi yi woo waaw Khadija mu xamal leen ne Khadija ko njëkk mayama yeggaleeg kii balaa Idrissa Seck di coupé maanaam maya suñu yaay mu jël Idrissa Seck nga doog a jël waaw idi ndeysaan waaw jamonoy Senghor ba léegi ndeysaan dañoo gis ñu jàpp benn activiste waaw moo ko tal booy bi dafa yëngu te xale la waaw ki mën sa baay moo la mën coppet rek daal di yóbbu ku ko jëkkër wàccul doo njaaloo ji sama doom a ngi ñu ne ko coppet daal di yóbbu kon du ma lijjanti doomi jàmbur loolu laa amoon ci lu may wax booy yi tàng waaw Khadija mbooloo ma bari waaw Khadija dama bëgg correspondant yëpp déglu ma ndaxte magi dëkk bi lañ seeti bu dëkk bi musaan yëngu dañuy seeti magi dëkk bi ñoo ngi nii suñu papa El Hadj Mansour Mbaye waaw papa lan nga xam si dëkk bi waaw sa dëgg-dëgg en 1960 dëkk bi daan na yëngu Senghor moo fi nekkoon waaw Senghor moo fi nekkoon bu yëngoo ñu yónni ma si kër kilifa diine yi ma wax ak ñoom en 1962 dëkk bi yëngu woon na événement 68 Abdou Diouf ñëw waaw sa dëgg-dëgg dëkk bi daal dëkk diine la danañ dem ba tiit mais jàmm rek mooy amaat waaw kooku information la. non vraiment maanaam dafa mel ni jege naa kër imaamu grand mosquée bu Dakar bi day mel ni jege naa kër gi. waaw gis naa leen ñu def délégation génn waaw waxal. xaar ma jaar ci kër imaam waaw maa ngi nii dugg naa ci biir kër gi xaar ma tàllal ko micro bi waa imaam. waaw ca bisimilah. dëkk baa ngi tàng ne affaire yi nañu xam ne yàlla nee na yonent bi nee na lii ku ci dee rek na nga xam ne safara nga jëm waaw ndax lii moom. waa indi naa benn information la. ndax xam nañ ne lii ku ci dee rek safara nga jëm waaw dégg ngeen loolu la imaam bi wax. waaw indi naa benn information man ñaar boor laa nekk quoi ñaar boor laa nekk entre Ziguinchor. commando ak may rey
non commando doo nit no yéen vraiment. avec benn information mais est-ce que benn information dégg naa vinaigre yi ñoom xam vinaigre yi ñoom xamuñu ko utiliser dégg naa xamuñu ñu ñaar boor laa nekk quoi ñaar boor laa nekk ndax la kenn Paris laa nekk ñaar diggante laa nekk dañ koy naan de nan la ñuy def nii instant yi nii waa Paris yi fii gars yi daw nañu quoi mais ne dañoo sonn quoi kenn wuyu si leen ami blessé ay te direct ci palais de la République waaw ngeen am ku ne Gaynde Macky nag xam ne activiste la te nit mbokkam waaw moom daal xamal na leen ne waa baax na ci ñoom newoon na leen mag day taxaw mag day toog ndeysaan di gis lu gone du gis newoon na leen moytu leen booy bi ndax man ma ci demee laa jënd samay marchandise di jaay di du ma ci am ngeen di ruux ay tuun ba am ngoon dëkk bu soppeekoo da ngay soppeeku mën sa ñàkk ma bañ a ñëw nag mais lii dana leen jàngal ngeen di téye seen i gat te xam ne dëkk bi dafa changé waa fii ci palais de la République la waa jotu ko yeggalee ndeysaan APS yi nee nañ leen nañ jóge ba nale dem ca taatu garab yi waaw moom daal nee na li ko naqari ndeysaan ña jógoon ñoo ko daje woon di suñu kenn influenceur sur influenceur daal lañ fi jot a gis waaw Khadija maanaam ban information nga amaat Khadija dañ fee gis image bu taw yaram image bu ñu delloo waat ci événement 21 allo waaw image bu ñu delloo ci événement 2021 yi 2022 2023 yi mooy ba ñuy gis kii Maris di lëma Sonko jàpp ko def ko di doomu ndey waaw tey dañoo gisaat Amadou Ba dañoo gis Amadou Ba Ousmane Sow beneen ministre conseil bi lëma su si kawam mu mel ni même image la ay waay loolu daw na yaram de beneen bu bees ñëw na de waaw parce en direct ba daal nee ne am na ay preuve mais ndeysaan ki ko joxoon preuve yi yàlla dafa def mu làqu Covid bi la ko yóbbu woon mu bàyyi woon ko fi waa ki dee ba pare nag mënta ñëw di seede bàyyi daal nee na fa la teg ay preuve am say preuve mu ne la koromosel yéen doon nga woon ndeysaan te kër jàmbur ya waaw jéemoon nañ ndeysaan dafa mujj làqu yàlla na ko yàlla yërëm de waaw damaa bëgg nga doxal ma ba côté Barth nga xoolal ma foofa nu mu demee information ñëw na rek waaw dafa mel ni sax dañoo tombé ndaxte maa ngi nii buntu kër Barth di interroger Barth waa Barth événement yi noo ko gisee maay borom Dakaru waxoon naa ko sama doomu ndey Ousmane Sonko maay borom Dakaru waaw dina leer ba ñu dissoudre ensemble ba gars yi defaat élection yi dina leer. yaa wax lu ba yàkkamti barki Serigne Touba. ndeysaan fii ci Thiès yaram daw na fi Idrissa Seck nee na ndeysaan am na yéene gi waaye bu amoon gàllaaj mbaa mu am doole gi doomam la koy fexe defal waaw mënuma maa leen ëpp problème téeméeri yoon yéen wax rek yéen def mën ngeen a wax mën ngeen bu leen ma indi benn toppat ànd la woon jeex na ku ne bayali baayam maa leen ëpp problème ndax sama doom li ma wax ba gone gi bàyyi ko fi ma ko gis am na benn information fi wàcc de am na benn bu fi wàcc Antoine Félix Diome moom lañ jàpp di waaw Khadija waaw correspondant waaw information de taille buñ jotaat ni dafa mel ni Amadou Ba mu ngi def tour des prisons pour ñu recenser éléments yi ñu jot ne def coppet ne leen fay si biir coppet pay mais oui ma Khadija dama fi am benn information de taille léegi maa ngi côté kër Khadim Samb nii damay ñëw dugg ci biir am tu ma ko tàllal ko micro xaar ma dugg nii laaj ko Père Khadim ziar naa la ah dëkk baa waa delloo ziar waa Père Khadim nañ la noo gisee affaire bi aja ñëwal Père Khadim noo gisee affaire yi
waaw man sama yoon nekku si sama yoon nekku si waaw parce que Père Khadim dañ fee gisoon ne jamono yi dañ laa tàlloon micro nga ne chef d'état daa war a rey di tëj léegi nag fi mu ne nii dafa war a rey di tëj wala ñu bàyyi mu seet. man lu dul lu yeewoo sama kër bu ma ko laaj xaw ma si dara. daw na res. Merci beaucoup pour les fleurs. Merci beaucoup. Père Khadim nee na moom talul lu dul doomam yi nekk Canada di jàng. moom talul leneen lu dul doomam yi nekk Canada di jàng. Père Khadim ko kenn laaj ci dëkk bi. waaw nee na moom doom yi nekk Canada di jàng rek la géré. Père Khadim wuyul kees nee na da ngay jënd glace wala. Merci beaucoup Lova. jënd na glace Père Khadim da ngaa jënd glace. non jënd na glace. non war a jënd glace yaa ngi wax naan non yéen patriote xam nga ay non yéen xam nga patriote ay artistes ngeen imagine duo bi fël fii léegi ci biir xam nga Khadija lan moo waral lii da lay leer na fa la ñu ne ci live bi nii yëpp ak 100 yi mu nekkoon et quelque ñun ñëpp dañuy topp information mu leer na ko nit mënatu la def nit lu réer nit ñi moo tax li fi patriote de barke loolu problème bi ñun ñëpp c'est ça dëgg la voilà loolu la waaye Père Khadim dafa mel dafa jënd glace ba léegi de léegi xaar ñu seeti Père Mbaye Peex jënd na glace daa jënd glace toog jënd frigo sax frigo la jënd Père Mbaye Peex fi mu ne nii waa frigo la mujj jënd Père Mbaye Peex ziar naa la delloo ziar sama doom ndax kat gis nañu depuis bi ñu tëjee ba jaxate ba léegi APR yi ñu ngi yëngal dëkk bi ñu ngi tàgg léegi nag yow lu si sa xalaat ndegam yow géwél traditionnel nga te jam si mag ñu njëkk ña xam nga démb xam nga tey ñu ngi lay tàll micro bi Père Mbaye Peex man géwélu Serigne Touba la dama leer waaw Père Mbaye Peex yow waxoon nga ne kudul Ablaye Wade doo àndateeg moom koo àndal da nga koy nax mais nag gis nañ la bi Macky Sall ñëwee joxe nga sa contribution yow fu ñu tànn dañu naan Macky rek léegi yow loo xam ci réew mi ak njabootu Macky gii fi Macky bàyyi te ñu ngi. Macky Sall ba mu demee 4P laa dem si sëñ Touba man ndaxte dawal fa laa yàgg ne man sëñ Touba rek Xaadim Rasul laay topp. waa Père Mbaye nag yaa fi waxoon ne gouvernement bu ñëw nga ànd ak moom kon da ngaa teggi sa tànk. sama kër yi laa bëggoon a eggali rek. Père Mbaye xam nga ñu la ci jënd glace de. Père Mbaye. Père kay jëndul glace frigo de frigo la jënd frigo la jënd. waa Père kon xam naa dañ la laaj ci course bi léegi loo xam ci naaru góor yi ak mbayaar yi. yow de kii war na la xaaruma kii am na ku ko soxla William Coly mii am na ku soxla bracelet mi ngi ko doon tey suba ci sama live bi da koy soxla 30 bracelet def ma signe yow William dugal sama compte nga def ma signe bàyyi fa sa numéro ma yónnee ko 30 bracelet la soxla. fu ñu yónnee Père Mbaye ndeysaan direct imam bi ndeysaan imam bi am na ko la bëgg a laaj. Will Sonko 2024 correspondant 2024 bi. ndeysaan suñu correspondance yaram daw na yax des nee na ndeysaan Sénégal dëkku mag la dafa defe ne woon bu waxee rek ndeysaan dañuy xam ne dañ naan waa def na garab bu def xol def kul daal di leen tiital su ko defee mu am ci ay client waaye la ko naqari woon lépp mooy suukaru koor gi ñu leen koy jox Senghor ba léegi ak gone gu ndaw ñëw daal di koy dagg ndeysaan mu metti ma tëdd ma ne naa ko sosal waaye xam nga ni moo si lii may wax dara leeru ma ci waaye dama woon naa leen dama leen di tiital bu ma leen tiitalee xaru tabaski yomb ma waaye xam nga ne nañ ma takkal bracelet rek nañ ma ko takkal man mag laa mag naa yow man nga mais jubaloo jubbanti woo waaw bi ñuy wax mag bu baax waaye jubbanti la gone gi woote jubbanti waaye jubbanti gi daa mayewul te day waaw Père Mbaye Peex ayca Père Mbaye Peex daa am lu ma la bëgg a laaj maa ngi koy déglu yow Père Mbaye Peex sam njàngat ci mbayaar yi ak naaru góor yi da nga cee am xam-xam lool te xale yi ma gis xale APR yi bu lacrymogène yi tàkkee ñoo raw naaru góor yi ak mbayaar yi yow noo jàngat daw ki ñuy daw Père Mbaye Peex ñooñu dañoo juddu dee
ci juddu dee amalul kenn njariñ amaluñu yàlla njariñ amaluñu ñu ñu àndaloon njariñ kon du man la ñuy amal njariñ ñooñu dañoo juddu dee ma ne ko ñooñu dañoo juddu dee te duñu def dara ci merci ñooñu kenn mënu leen a xool ndax ànduñoo kenn tey bu ñu gisee keneen it fii lañ may bàyyi daal di dem kon ñooñu nañu jàll jàkkay ñooñu nañu tàllal nañu tàllal daal dinañ tàllal ba Caaka Njaay ba Caaka Njaay ndeysaan imaam bi wax na li ko naqari waaw ndax yow mënoo ñëw suukaru koor tabaskeeg yooyu mu war a tabaskee këram nga ne ko coppe di laaj ndeysaan di laaj bracelet nañ ko takkal bracelet électronique maanaam fekkee yaa ngi may dégg waaw maa ngi lay dégg waaw wuy ma may ma Mame Mbaye ñaabi ñu dem ci Mame Mbaye ñaabi waaw Mame Mbaye ñu ngi lay ziar gis nañ ne manifestation bi da ngaa génn léegi dugaat léegi ndax yow da ngay laaj sa 200 millions yi wala da nga koy mujjee bàyyi defal demande non lii dama ne ku génnewul ay preuve authentique di nga ma fay 200 millions waaw mais dañoo gis ne waa ji nee na taxaw ne nee na doo laal fukki dërëm nañu génne preuve rek preuve rek laay xaar nañu génne preuve porté naa plainte porté naa plainte contre X Mame Mbaye defal naan Mame Mbaye dañoo gis ne waa ji taxaw ne nee na doo laal fukki dërëm te gis nga occasion bii nga xam ne moom ngeen am muy manifestation bi tey mën nga cee am occasion laal 200 millions yow loo ci sa xalaat man non mun naa ko jéggal sax mun naa ko jéggal day yomb nee na bu ko jéggal nee na nga génn ñëw nee na bu ko jéggal asalaamaaleykum Khadija waaw Khadija maa ngi leen di siyaare waaw dafa am lu ma indi de ñëwal correspondant ah yéen nag da ngeen a yëgut waaye fii ma ngay tas de ndax ñoom dañoo dajaleel Fouta Ndiaye Tampi xaalis ba mu dem casino ba carte ko information boobu laa bëggoon a jàllee sànq baadu kees affaire ba ñu woon casino waa ndax non casino la dem gaa yaa ngi rayante ci lekk dafa bëri te amul lu mu fayee luyaas da doon dem nag fu lu mu fayee luyaas non daa bëggoon a fay luyaas far kii ba kees ga këpp gaa yaa ngi ko wër de am naa direct Fouta Ndiaye Tampi de mu ngi nii taxaw ci buntu pale waa aja jox ko micro bi nee na man dama defe ne dama laal gàllaaju jàmbur mbaa ma tooñ ndeysaan ku yàlla defar ndax aw ma fee aw ma fële mënuma dellu fële te ñii fu ñu ne ndeysaan dañ may ñàkk pexe ma fi indi maa ci gën a tàng tuun wax laa ciy def nga pare ci ay at ña ma fi fekkoon ñëpp raw ma nekk diggante tribunal ak kuy dem ma gunge la aéroport. Fatou. waaw. Fatou. waaw ci direct bi. Fatoumata Ndiaye dem dañ laa gis buntu central ngay walañi léegi bi affaire yi tàkkee da ngeen a taxaw wala da ngeen a daw wala ci suuf ngeen duggoon. déedéet man moom Sorano laa akki ma ne ko man moom Sorano lañ ma fekk munuma woon a bañ a ñëw waaye xam nga ne boo gisee robe boobu ma sol. yow laaj ko tay baas bi ko ñawal. téeri waay tey loolu laa bëggoon a laaj sax kan moo ko ñawal tay baas bi. ab atelier bu doon dundee xaalisu bàyyi naa la ak yàlla. waaw tay baas boobu noonu si modèle Marème Faye Sall lii la bokk. déedéet waaw noonu la mën a demee kay tay baas bi. ci maamam. xam nga ne boobu atelier teelu man damaa sol yére bi ba pare ñu doog maa wax ni atelier bi xaalisu bàyyi naa la ak yàlla lañ ko ibbee ndax boobu tay baas doo ko ñëwal sax comme noonu. correspondant message nee nañ waa APR toj nañ Auchan ba xanaa GIGN new fa wala kii. waa GIGN nee nañ dañ leen a seexlu ndax matuñu juróomi ni waa ASP yee fa ne. patriote sol leen seen tenue ngeen di fekk leen dégg naa Auchan ba ñu ngi ko def Auchan ba la Kër Moussa wala Auchan Guédiawaye. waa nii nii ndeysaan ñu ngi nii ndeysaan. man daal woo nañ ma fii ne man daal sama xarit yooyu woo nañ ma nee na ma comme yow yaa ngi Europe te yéen a doon defar cocktail Molotov yi nuñ koy defaree ma ne ko yow woo ma vidéo appel vidéo rek mu ne ma fi mu toll sonn nañ trop de. waaw yow gis nga boobu nga jot noonu man jot naa ko ndax am naa sama mbokku apériste bu ma woo fii naan ma defal ma tuto ni ñuy defaree kii cocktail Molotov ma ne ko maa ngi la ko yónnee léegi maa ngi koy defaral tuto bi ci laa ne nii di ci liggéey. waaw moom de nee na ma daal wax ñu ngi jéem waaye nee na ma yéen fi ngeen jaar metti na de ma ne ko doo àggagu leen loolu la ma wax de. ñoom ñamaguñ dara.
oui. waaw dama defoon tour des télé. lu ko mel ni ITV lu ko mel ni 7TV Walfadjri TFM. ñoom 2STV ñoo ngi si actualité bu nekk si Sénégal. mais ba ma demee ba RTS 1 ñoom ñoo ngi jàpp Mike. loolu bokk na ci lu leen naqari ñoom am nañ lu leen naqari de. mais am na non Khadija am na bu ma indi. ay sa Diop Fall gars yi dañ koo jox kii ba mu jënde ko bon tux ko nag di wax waxi ki rek ca affaire ba naan kii lay porte plainte nee na Asura lay porte plainte moom dafa tox ba réer moom xamal affaire ba la tox moom nit ñaa nga ci kii moom ma ngay daanu ci Asura nee na Asura saaga président nee na moom Asura lay plainte correspondant benn information de taille léegi na ko dal jëlal ma Moustapha Diakhaté waaw xale yi ñu ngi daw sànq ba léegi yéen nag léegi lan mooy si seen yéen ñi nga xam ne bu APR ngeen lan mooy seen wàllu ak leen ban stratégie ngeen teg nii pour mën a génn si manifestation bi nga xam ne nii waa Pastef jaar nañ ci ba jàll te ay jàmbaar lañ ay jéngu lañ léegi Père Moustapha Diakhaté ñu ngi lay déglu. waaw APR ñun ñoo ko sos APR en 2009 Macky Sall amul poste bu mu fa occupé wul amul lu mu deful si gouvernement bi donc ñun xeetu manifestation bu nekk jot nañ ci jaar fa xeetu injustice bu nekk jot nañ ci jaar. waaw Père Moustapha Diakhaté ndegam yéen a ngi doog a ñam rek lu masel noo sentiré la kanu masel ak noo ko dundee. waaw dafa mel ni restant bi nag moo gën a saf yu ñu njëkk a livré waa patriote yi. léegi Moustapha Diakhaté dama lay laaj yéen yow Moustapha Diakhaté dama lay laaj waaye yow damaa dégg ñu ne léegi da ngay nekk fi gars yi sange néew yi foofu ngay làqatu yow loolu am na wala amut Moustapha Diakhaté yow da nga daan génn dem ci plateau yi waxal boog. ku ñame toppal kàddu ba Diakhaté yi daal na ko confirmer. waaw yow kon yow léegi yow da ngay liggéey sang néew léegi. yàlla baax man daal maa ngi nekk ak askan bi laa nekkal. askan waay. Père Moustapha man de am na bu ma fi jot léegi dégg naa ni Ousmane Diagne Moustapha kay yow taxal foofu rek ku ñëw nga sang nga fayu. xaw ma foo ne waaye dégg naa ñu ngi lay yow defal nañ la mandat d'arrêt nag. xaw ma foo non Imam Cheikh Tidiane Ndaw lañ jàpp du man da ngaa juum Imam Cheikh Tidiane Ndaw la Imam Cheikh Tidiane Ndaw ak Moustapha du benn. non Mawla sérieux non Mawla mi ngi may rey barki alxuraanul karim Moustapha léegi ñi kaso yu njëkk yooyu xam nga yéen kaso yu njëkk yi ngeen amoon da ngeen daan jàpp yóbbu fële yóbbu rëbës rek tëj waaye nan kaso yu bees yi ma gis gaa yi def dañoo def comme ni kasoy tubaab yi def rek da nga war a liggéey ji boo wàccee ñëw ñu tëjaat la waaw da ngay liggéey 8 heures de temps daal ñu lay daggal dara dañ 10 ans nag lañ lay tëj. 10 ans lañ lay tëj soo paree nag soo paree ñu am na beneen liggéey ci biir kaso yi ndax bu ñuy delloo war a liggéey askan bi bu matul dañuy liggéey. bi ma am daal nee nañu rëbës dafa fees fi mu nekk nii nag am na ay bus yu taxaw pour yëpp leen ci yóbbu leen Kédougou rëbës moom fees na saturé na fi mu ne nii Kédougou rek kuñ jàpp rek Kédougou nga jëm boobu daal moo fi jot a daal. sa dëgg-dëgg kon nañu génn waat assises nationales yi assises nationales yi génnaat xam nga réew mi day bees waa Seydi Gassama ma ne dañ koy beesalaat léegi engrais ji ñoom ñoo ko war a suy ji ci tool yi ñoo war a suy engrais ji parce que engrais ji bañ koy wut ñu baykat yi ñoo tax ñu wut ko ñoom dañoo war a bay ji foofu lañ leen di xaar nag Moustapha Diakhaté parewaareel maanaam waaw may ma Youssou Ndour man maa ngi nii côté TFM maa ngi côté bureau Youssou Ndour dama bëggoon a dugg laaj ko information yi nan la demee fii ak TFM bi nga xam ne xale yaa ngi taxaw jàkkaarloog télé bi gàddu seeni xeer nee nañ day génn bokk ci manifestation wala ñu toj ko léegi Youssou maa ngi lay ziar di la màggal léegi loo xam ci manifestation bi ndegam mës nga fee laal ci nguur gi nekk si ministre de la culture léegi yow ndax di nga génn wala doo génn ak looy digal xale yi. waaw ñun dañoo fekkee démb fekke tey mooy fekke ma ci boole waaw fekke ma ci boole ban demee na ba dund ak moom 12 ans yi ñu gis fu mu jëm amul ndox
si leen retiré ñun famille Ndourène si leen retiré. léegi nag Youssou question bi may tëjee ak yow mooy ndax di nga génn jàppale xale yi wala da ngay toog. Khadija di nga dee reetaan de Khadija. Khadija maa ngi quitté maa ngi quitté. Youssou na toog fa mu toogoon rek na toog fa mu toogoon. Khadija maa ngi quitté. mais Youssou bul demaale sama question bi xaaral Youssou yow it. mais Youssou non actuellement nii sama secteur bi may jaar sax moo jafe ndaxte manifestation. dafa tàng. mousquetaires yooyu ñu leen joxoon Amérique bañ la joxoon noonu milliards yooyu nga lekkoon Sénégal yaa ngi koy bàyyi xel bu baax. man si patriote yi laa bokk de laaloon ci tamit yaa ak Assane Diouf ngeen ciy rayante yow. man si patriote yi laa bokk de. information Youssou mujj naa adhéré Pastef. xanaa gisoo leen sama rakk Bouba Ndour nu mu leen di défendre. mais Youssou yow itam milliards yooyu dafa bari askan wi dañ cee bëgg a jot. ndax dinaa fay impôt yi ma fayul woon. non waxuñu lempo yi kay yow liñ joxoon askan wi milliards yooyu. non àggaguñ ci lempo yow Youssou liñ war a këccët bari na de. xam naa ne maa ngi nii di tourné ci rajo bi mais man fi may jaar nii mënu ma jàll ndax xale yi fàtt nañu ko taal nañu pneu yi taal nañu affaire yi moom xam naa ne lii fii ak suba du jur jàmm. waa affaire seen yaram bi tàng nañ defoon. waaw maa ngi ñii di tourné si rajo bi nag même oto bi sax aw ma fu ma ko jaarale. may tudd waa affaire dañoo soxla wut leen foo taxaw ba gars yi wàññeeku ñoo tax daa bàyyi sa soxla bi. leen ma rek ba ma egsi si rajo beeg jàmm. soobu yàlla dem jàmm dikk jàmm. waaw wuy ma jëndal vinaigre foofu ak masque. waaw wuy ma waa affaire bi fi jënd vinaigre di ko guux ñoom ñu ngi koy guux de. mais dama laa wax yow it